Leçon numéro 36 Masalikul Jinaan. Kasa niki noona ihaadatu salaatika baamu sag julli maanaam julliwaat maha ànd ak sa mbokkam jullit moo ñëw fi moom fekk julli woon nga maanaam takkusaan sa kër daldi doxantu seeti sa mbokkam jullit fekk ko muy julli takkusaan nga ànd ak moom julli ga wettili ko ca julli ga in kunta bu dee nekkoon na ba ngay julli fazzan di boroom ak wéet xablahoo ca la jiitu ngeen di baamu julli ga yow da ngaa wéetoon julli nga ñëw fekk muy julli nga ànd ak moom wettili ko ca julli ga loolee tamit ku ko def da ngaa mel ni ku yor alal di ca tibb di saraxe fal tas maha na nga xam loolu yow jullit bi kasaaniki noona istidaadul masyi tar gog tar na ko dox gog yaa ngi koy dox bi saqay yi ci say jéego ànd ak ab jullit di ko dimbale maa lesi nga ànd ak dox googe ngay dox ak koo xam ne istaxasa soxla woona ees doxle ko ay mbir dees doxle ko ba ay soxlaam faju doona may ni ci lu dul nar nga doxle ko loole ba loola sotti kookee nga jàppale ko ngeen dox ay soxlaam ba soxla ya faju loole nga ko defal mi ngi mel ni yaa ngi yor alal di ci tibb di saraxe ihaaratun maanaam nga able dara abal ko ab jullit mu faccay aajoom lu mel ni ab ratu ab sartu mbaa peel mbaa tournevis mbaa martu nga abal ko ab jullit mu facca aajoom delloosi la loole nga ko defal mi ngi mel ni yaa ngi yore alal di ci tibb di saraxe yaadatun nga seeti ko bu dee daa tawat nga seeti ko bu yore ay ordonnance te nga ëpp ko doole nga jàppale ko jëndal ko mbaa nga jàppale ko ca analyse ak mbirum hôpital ba mu génn ca jafe-jafe yooyee ku ko defal ab jullit yaa ngi mel ni ku yore gànjër gu wëlloore tiim ko di ca tibb di saraxe tas yiixu janaasatin gungeb néew ñu yóbbu ko ca armeel ya képp ku def loola bokk ca mbooloo ma koy yóbbu ñaanal ko ñu denc ko jébal ko sunu boroom ku def jëf jooja loola nga def yaa ngi mel ni ku tiim mbaloor bu gànjare di ca tibb di saraxe wa am luha mbaa nga jàpp ci ñu jàppoo néew ba mbaa ca ña ko yenu almasruhu ca na ko yoon santaane ñu di ko yóbbu ca armeel ya bu dee yaa ngay def loola mbaa nga fay oto bañ ko teg yóbbu ko ki def loolu defal ko jullitab moroomam loolee ma ko defal mi ngi mel ni ma nga tiim alal di ca tibb di saraxe tahsiyatun jaale ab jullit bu dee mbokkam daa wàññeeku nga dem jaale ji ko yee ca xolam ne am na keneen ku dut moom ku ànd ak moom tiis wii ba mu yëg ne weetu ca loolee nga ko defal yaa ngi mel ni ku yore alal di ca tibb di saraxe siyaaratun nga dem ziyaare ji ko seeti ko mu xam ne am na beneen jullit bu ko yëg buy déplacé di ñëw di ko siyaare si yow mi ko defal ab jullit loolee nga ko defal mi ngi mel ni yaa ngi tiim alal di ca tibb di saraxe taaniisu nga wettili ko bu dee daa wéet nga ñëw toog fa moom di ko wettili ba yëgatul génn wéetaange yow mi ko defal ab jullit loolee nga ko defal mi ngi mel ni yaa ngi tiim alal di ca tibb di saraxe bu dee da ngaa wettili koo xam ne si wax sëtin boroom ak wéet la xad xaalahoo wax na wax jooju arrahisu kilifa ga mooy rasulillahi jeexal na buntab sarax loolu la ci doon leeral kon ki nga xam ne yorul dara mën naa jëf-jëf joo xam ne day remplacer sarax muy yooyu mu la doon limal léegi ki yor lu mu saraxe tamit mën naa saraxe te yooyu yépp day jural jullit bi ak dem àjjana yàlla na ko yàlla yombal faslun lii ab dog la fii tilaawati ci jàng alquran wama ak la nga xam ne yataallaqu ajuna biha ci jàng alquran amma fawahidul qiraati na nga xam ne ndaal njariñ ya nekk ci jàng alquran faqat raqaba xemem nañ ko lool warom xam-xam ya fiha ngir njariñ ya nekk ca jàng alquran xawlu bahdi man mu nekk waxi lenn ca ña nga xam ne naqad toxal nañu xam-xam
ci ëttëb rasulullahi fa man araada képp ku bëgg alxuraba nga jege sa borom moom mi nga xam ne min mawlaahu mooy sa borom da nga koo bëgg a jege kon del saxal di jàng alquran moo tax mu ne fa man araada alxuraba ku bëgg a jege min mawlaahu boromam fal yaqra del faral di jàng alquran laa yansaahu bul fàtte mukk ak jàng alquran xultu wax naa man Sëriñ Tuuba fa man yurid képp ku bëgg rida rahmani ngërëmal aji yërëme ja di sunu borom fal yusbitan na nga saxal tadabbur alqur'ani ak jàng alquran di ko diibal di ko settental adim na nga saxoo yow julit bi tilawata ak jàng alquran na nga saxoo ak jàng lisal kitaaba ñeel téere boobee di alquran walaw salasatan doon lente ne ñett la minal ahsaabi ci ay isib dee ko def fi kulli yawmin ci benn bis bu nekk doona ijraanin ci lu dul ngay tongu alquran maanaam nga di ko wan ginnaaw ndax tongu alquran googu kama loxo nooni lañu miine ak tongu alquran sawul intimaayi muy lu baaxoo di am es xam ko mu doon lu askano talabatul xilmi ca ña nga xam ne dañuy sàkko xam-xam ña nga xam ne bu ñu jàngee ba toll ci jàng xam-xam dañuy won ginnaaw alquran topp ca xam-xam ba di jàng rek daal di gëj a jàng alquran mu ne na nga wattandiku loolu ndax loolu baaxul loo jàng xam-xam da nga ca boole di jàng alquran waaye bul dëdd alquran ndax jàng xam-xam ba lu ñu baaxoo gis la nag ca ñay sàkku xam-xam waaye nañ ko bàyyi na nga boole di jàng xam-xam ak di jàng alquran loolu moo gën ci jullit bi wa bax du man ak ñi nga xam ne lenn ca nit ña nga xam ne tasawufoo dañuy niti tasawuf ñooñu tamit léeg-léeg dañuy jàpp ne wazamoo dañuy dogu ne bi annamaana ka la nga xam ne hum ñoom fii ña nga ca loola ak samu moo gën a màgg minu alquran mu ne niti tasawuf yee tamit ña nga xam ne ay suufi lañu ay suufiyu lañu dañoo defee ne la ñu nekk moo gën a dëgër alquran ba mujj dañuy ginnaawal alquran mu ne loola tamit njuumte la bu ko def na nga boole ca tasawuf moomee suufiyu ba nga nekk boole ca di jàng alquran day tax nga gën a am ab cër fa sunu boroom ndax wasaalika loolee ñu jot ne tasawuf ba ñu nekk doy na sëkk loolee ak njuumte la tayit dalilu zuurun ay tegtal la yoo xam ne tegtali neen la defe ne rek tasawuf boo ca nekkee jarul ngay jàng alquran mu ne tegtalu neen la wa kazib ay nar la alquran dara mënu koo féete kanam dara mënu koo féete kaw xarahum ñay jortu loola nag bay wan ginnaaw alquran wor na leen iblisu saytaane fii ci jëf jooja fax tarib na nga sàkkoo jege sa boroom ci jàng alquran ndax li annahu naka alquran maadatu kulli ilmin mooy cosaanal bépp xam-xam fi azi dunya ci dunya addina miinu nekk bi qawlil xarmi ca waxi sang ba alayhi salaatu wasalaam laa tuhjizanhu bu ko dëddu mukk bu ko dëddu moom alquran bu ko won ginnaaw mukk moom alquran wattulu hu dee ko jàng mu abbida te nga saxoo jàng ga wastan bitan del ballulu maasixta lu la soob minu ci alquran abada ba faaw mboolem xeeti secret ya xam-xam ya dee ko ci jiima génne di ko ci ballulu bu dee man nga ko booy jàng alquran ndax mooy lëggëm géejam bépp xeetu xam-xam minal uloomi ca xam-xam ya misla saalihi salafi noo nii la ko dawal ba doon defee ña toppoon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam noo nii lañ ko doon defee di ca ballulu xam-xam bu mag is ngir kulluhum kenn ku nekk ci ñoom dawal boobee muy wàllu yu mag ya xaraf tànqe na xam-xamam ba min lu ji bahrihi ci lëgëm géejam alquran kon nag del jàng alquran te di ca jiima ballulu ay xam-xam wa kullu wasfin wépp melokaan woo xam ne mathu rabbina sunu boroom tagg na ko fii ci alquran
sunu borom tagge na melokaan woowe ibadahu ab jaamam tasif na nga jiima mel yow jaamab yàlla bi ca melokaan woowe wastahjina te nga juun lu manam te lépp loo xam ne nekk na melokaan woo xam ne neexul sunu borom nga fas yéene koo moytu moo tax bépp melokaan woo xam ne maanaam kullu sifaatin wépp melokaan woo xam ne xat naa sunu borom tere na melokaan woowa alhibada jaamam ña an haa ci alquran wa jannib haa na nga wattandikoo melokaan woowe kon fekk yaa ngi jëfe lii taws di nga laq rashada mboolem njub ga yàlla nanu ko yàlla yombal masalikul jinaan page numéro 41 xadim rasulullahi